a'uuzu billahi min asheytaani irrajim bismillahi irrahmani irrahim bokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci barab bu tedd bi ni nga xamante ne noonu lañ ko baaxoo defee ci waxtu wi saa su nekk seen muassasatu Wafa di leen andil kenn ci boroom xam-xam yi nga xam ne tànn nañ leen ngir ñu ñëw ànd ak ñun ci thème yu am solo yoo xamante ne dana mën a jëriñ jullit ñëpp. tey jii nag ni ñu leen ko waxee woon ñu fas yéene ànd ak sëñ Cheikhouna Mbacké moom sëñ Mourtala mu sëñ Fallou mu war a ñëw ak ñun ci thème bu am solo muy jëf yi nga xam ne dañu koy ful lu baree bari fa ulaa'ika lahum jazaa'u di'f. su ko defee insha allahu taala ni ñu ko baaxoo defee képp koo xam ne jaar na fi ñu àndil leen tuuti ci jaar-jaaram ci wàllu njàng ak yi yëngatoom ci xam-xam. su ko defee sëñ Cheikhouna moom mi ngi jàngee alquranul karim ci Touba gi fa la ko jàngee ni ko doomi soxna yépp di def ci mokkal ak bind. gannaaw ba mu ci noppee nag ci la ñëw ci dëkk bu tedd bii di Darou Moukhty ci kër sëñ Abdul Rahman mi fi la jàngee xam-xam. ginnaaw bi mu fi jógee nag ci la dem ci école yi al azhar yi foofu fa la nekk fa la amee baccalauréat gannaaw bi ci la dem ci Maghrib maanaam muy Maroc foofu fa la amee licence am ak master ba am fa licence lijaasa bu kawe boobu ñuy wax doctorat. gannaaw bi itam ci diggante boobu itam bokkoon na ci ay yëngatoom mooy dem fu mel ni France di fa continuer ay gëstoom. gannaaw bi nag ci la ñibbisi ci réew mi doon ab jàngalekat maanaam professeur ci université bu Al Azhar bi nga xam ne moo nekk ci Ndaam ñu gën koo xam ci UCAD. moom sëñ Cheikhouna itam bokk na ci ay yëngatoom membre la ci ñuy saytu baytu zakat maanaam baytu zakat mooy teewoon nañ fi bu yàggul rek mooy ñi nga xam ne ñooy saytu lépp lu jëm ci wàllu azaka yi ci diggante Touba te sëñ Mouhamadoul Mountakha sos ko bu yàggul. moom sëñ Cheikhouna mi itam kenn la ci Rawdu Rayaahin yaakaar naa ne mboolem ñi nga xam ne dañuy topp waxtaan yi nga xam ne dañ koy amal ci màggal gi ak bind yi nga xamante ne dañ koy faral di génne itam ci téere sëñ bi moom ci kuréel googu la bokk. waaye yemut ci loolu itam am na beneen kuréel boo xam ne moom tamit day gëstu lépp lu jëm ci wàllu mbindum sëñ bi ci wàllu xam-xam ak lu ci aju ñu di ko wax rabitatul xadimiya ñu gën koo miine ca Maroc moom mi kenn la ci ñoom. kon ci gàttal sëñ Cheikhouna mii moom lañu tànn kon ngir mu ànd ak ñun ci thème bu am solo bii. su ko defee ñuy fàttali mbokk yépp ne suba insha allahu taala daañu ànd ak sëñ Abdou Khoudous Dieng mu war a ñëw ànd ak ñun ci fexe ba tekki te doo génn dëkk bi. su ko defee alxames ji sëñ Mouhamadoul Mamoun Mbacké moom sëñ Mouhamadoul Fadal moom lañ fas yéene àndal ci yaatug dënn. su ko defee itam insha allahu taala bu ñuy jeexal danañu lim mboolem organe de presse yi nga xam ne maanaam rajo yi nga xam ne ak télévision yi ak YouTube yi ak Facebook bi insha allahu yi nga xam ne day jàllale direct ndax bari nañu lool te waxtu bi yaakaar naa ne waxtaan wi li ci des yaakaaruñu mu xaj ci diggante bi daañu ko lim. waaye mën nañoo wax rek ne rajo Darou Moukhty bi mi ngi koy def direct. waaw su ko defee kon insha allahu taala seen YouTube yi itam Al Wafa Baye Darou Touba Vision Bichri yooyu yëpp mën nañoo wax ne ñu ngi koy def direct ci waxtu wi ñu toll. bu dee ci Facebook bi itam Facebook Al Wafa bi képp koo xam ne jàpp na ko mën na caa topp waxtaan wi. kon yaakaar naa ni ñu def mooy dañ koy jébbal kàddu gi su ko defee ñaan yàlla defal ko tawfiq te defal ñu ko wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaa'i wal mursaliin sayyidina wa mawlaana muhammadin al-makiin wa ala aalihi wa sahbihi ajma'iin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi nuyu mbooleem ñi ñi teewlu ci béréb bi ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi di nuyoo ak ziyaara mbooleem ñi teewee jotaay bi waaye di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi kilifa ak dëkk bi di sëriñ Mahamadul Bachir ibnu Cheikh Ibrahim
di jaarale ci moom nuyoo bi mu jàll ci mbooleem njabootu borom daaru ak fi ma nekk waaye di beral ab nuyoo waa mu assasu al wafa bi nga xam ne ñooy taxawal jataay yu am solo yi nga xam ne jataay diine la ak xam-xam ñu di ci jàngale yu am solo yoo xam ne jullit ñi dañ ciy jariñu bu baax a baax kon amal nañ leen cant gu am solo ngir liggéey bu am solo bi ñuy def xam naa su ma ci tuddee sunu xarit sunu mbokk Sëriñ Ahmadu mi ci sunu wet rek mën naa yóbbaale mbooleem ñi bokk ci mbooloo mu am solo mi waaye it di leen ziyaare ka jaale kilifa bu baax gi nga xam ne moo fi bàyyi ko fan yi di Sëriñ Moustapha Hafsatu di ko jaale mbooleem njaboot gi di ñaan sunu boroom xaare ko ci àjjana ya gën a kawe boole ko waajuram bu tedd ba ak maamam yu tedd ya naka noonu lañuy siyaare it siyaare boo xam ne dañ koy jagleel sunu sëriñ di sëñ Abdourahman Mbakke nga xam ne sëñ bi wax na ko léegi lu ëpp ci sunu njàng yàlla dogal na fii lañ ko defee ci moom kon moom wax dëgg amuñu ak payam yàlla na ko sunu borom gën a yàggal gën ko yokk ak wér te ku ne gis na ab liggéeyam ci xam-xam ci yoonu murid waaye ci mboolem lislaam mooy koo xam ne ku ñu mënta ñàkk la ci jamono yàlla na ab jotaayam yàgg taxawaayam yàgg kon xam naa rek ngir bañ a guddal dañuy dugg ci waxtaan wi ni ñu ko waxee mooy thème bi mooy jëf yi nga xam ne su ko ab jullit defee dañ koy ful bu ñu ful nag mooy yokk ay yiw xam naa sax maa ngi fàtte waaye maa ngi ànd ak sama ñaari rakk di sëriñ Ibrahim ak sëriñ Bachiru ñu ànd ñëw teewe jotaay bi kon waxtaan wi mooy jëf yi nga xam ne dañ koy ful ci lislaam loolu nag mën naa yaatu waaye dañ ci joxe rek ay takk-takk su ko defee indi ci ay misaal loolu mooy waxtaan wi insha allah danañ jéem a fexe mu jéem a xaj ci waxtu wi balaa waxtu wi jeex xam ngeen ne sunu borom ci ak baaxam moo wax ne ba ab jullit defee benn bu baax dama koy ful ba mat fukk maanaam ci fukk lay tàmbalee jëm fu kenn xamut maanaam foo xam ne yàlla rek moo xam na muy toll te loolu buñ delloo ci alxuraan danañ fekk mu koy leeral naka noonu it buñ delloo ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi koy leeral kon danañ indi ay firnde ci alxuraan ak sunna yu wane ne jëf dañ koy ful tàmbalee ci fukk ba lim boo xam ne yàlla rek moo xam na muy toll naka noonu it danañ ñëw ci xeeti jëf yi maanaam xeeti ful yi ndax ful daa am ay façon ni ñuy fulee jëf du benn rek waaye ay façon la naka la danañ ci ñëw gannaaw bi it danañ wax ci yan sabab mooy tax ñu mën a ful jëf yan wala boog yan sabab mooy tax jëf ji ful gi gën a bari ndax ñaari nit mën nañoo jëfandoo jëf ju baax kenn ki ëppale moroomam ab lim bu baree bari loolu nag la ko waral mooy daa am yu tax loolu xëy na danañ ci ñëw ci biir waxtaan wi kon suñu boroom wax nañu ci alxuraan ci ay ayaat yu bari yu wane ne ku jëf benn bu baax mu ful ko fukk waaye ku def ab safaan da koy fay benn maanaam ku def benn mu fay la fukk tàmbalee fukk jëm kaw waaye ku def aw ñaawteef benn la koy fay loolu nag xam ngeen ne mooy daytalu yermande mooy li mu wax ne man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha wa man jaa bis sayyiati fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun aay boobu ñëw na ci suratul an'am naka noonu la ñëwee ci suratul naml mu wax ne man jaa bil hasanati falahu xayru minha wa hum min faza'i yawma idin aminun donte xëy na waxeen yu xaw naa wute naka noonu it ci suratu alxasas waxaat na ne man jaa bil hasanati falahu xayru minha wa man jaa bi sayyiati fala yujza alladina amilu sayyiati illa ma kaanu ya'malun
naka noonu la waxaate ci suuratu Gaafir ne ku jëf aw ñaawteef loolu rek lañ koy fay kenn du ko ful waaye ku def lu baax suñu boroom daf ko koy fulal faye ko ca àjjana man amila sayyi'atan fala yujza illa mithlaha wa man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min fa ulaika yadkhuluna aljannata yurzaquna fiha min ghayri hisab kon dañuy gis ne aayaat yooyu yépp day firndeele kon jëf benn bu baax suñu boroom da koy ful tàmbalee ci fukk ba fu ko neex te dana ci ñëw ci lu gën a yaatu naka noonu it aw ñaawteef yàlla da koy delloo borom da koy fay borom noonu rek waaye du ko ful ba tey waxaat na ne ana kan ci yéen mooy lebal yàlla aw yiw wala aw leb wu rafet yàlla fulal ko ay ful yu bëree bëri man da alladi yuqridu allaha qardan xasanan fa yudaa'ifuhu lahu ad'afan kathira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un waxaat ne sunu borom kat du tooñ lu toll ne dara mooy li gën a tuuti ci liy tuuti yàlla du ko tooñ ab jaam waaye mu ne nag ku def lu aw yiw yàlla daf ko koy fulal wa in taku xasanatun yudaa'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'aziman kon aayaat yooyu yëpp day firndeel ful jëf ju baax waaye day wane ne jëf safaan yàlla du ko ful da koy delloo noonu borom naka noonu bu ñu ñëwee ci xadis gis nañ yonente bi wax ci xadis yu bari ba ca gën a fees mooy bi mu wax ne maanaam xadisu qudsi yi la dafa wax ne yàlla bind na yiw yi bindi ñaawteef yi daat koy leeral naka la ko binde daan ne ku yittewoo aw yiw te jëfu ko yàlla bindal ko benn yiw maanaam soo dogoo ci def lu baax am gàllankoor ba defoo ko ci mbaaxu yàlla dala koy bindal aw yiw waaw waxaat ne bu ko jëfee nag bu ko jëfee yàlla bindal ko fukki yiw ba ci juróom-ñaar téeméeri ful maanaam da koy ful tàmbalee fukk ba ci juróom-ñaar téeméer ba ca lu soob yàlla bu fekkee daa yittewoo aw ñaawteef te jëfu ko maanaam daal dogu woon naa mooy yàlla dem ba ci biir ma xam ne kat yàlla moo ko tere mu bàyyi ko ngir yàlla kon bàyyi gam ko bàyyi yàlla daf ko ci bindal aw yiw kon dogu def lu bon daal di jàjjuwaat dellu ginnaaw yàlla daf koy bindal aw yiw mu ne nag bu njémbéerloo wala mu féetéerloo ba def ko nag yàlla bindal ko ca benn bàkkaar wala benn ñaawteef waaw kon hadis boobu wane na ne kon ñetti wala ñeenti ñi ñoo am koo xam ne daa dogoo ci def lu baax far am lu ko gàllankoor ba defu ko kooku yàlla dana ko fay aw yiw ca jëf ja bu yàlla dogalee mu def ko nag yàlla fulal ko tàmbalee ci fukk ba juróom-ñaar téeméer ba fu soob yàlla bu dee aw ñaawteef la bëgg a def dem ba ci biir ma dellu ginnaaw yàlla daf ko koy bindal aw yiw ndax lan daa bàyyi xel yàlla xam ne lii yàlla moo ko tere mu bàyyi xel yàlla mooy tax yàlla di ko bindal aw tuyaaba ca loola waaye nag bu ko seytaane manee ba mu def ko ci mbaaxu yàlla dara ko kat kon mënta ñàkk ñu bindal la benn kon gis ngeen yërmande yàlla ni mu yaatoo kon xadis boobu day firndeel ne kon jëf dañ koy ful bu dee ju baax waaye bu dee ab safaan kenn du ko ful xadis boobu ñëw na ci Buxaari ñëw ci Muslim ba tey amaan na beneen xadis bu ñëw ci as-Sahihayni yonente bi wax ne suñu borom nee na ba tey xadis qudsi yi la ne sama jaam bi saa yu bëggee def aw ñaawteef yéen malaaka yi bu leen ko bind maanaam bu dogoo def aw ñaawteef bu leen gaaw a bind ko da ngeen taxaw ba xam da koy def wala day dellu ginnaaw mu ne bu ko jëfee
ñu bind benn ñaawteef su ko bàyyee ngir man wa in tarakaha min ajli faktubuha lahu xasana na ngeen ko bindal aw yiw ngir bàyyi gam ko bàyyi daan ne bu bëggee def aw yiw na ngeen ko gaaw bind gis ngeen maanaam bu fekkee daa jublu daa bëgg a def aw yiw yàlla du wax malaaka yi xaar leen waaye bëgg gi ko bëgg rek ci sensé lañ koy bindal aw yiw nee na bu ko defee nag bu demee ba def ko nag kon na ngeen ko bindal fukki yiw ba ci juróom-ñaar téeméeri yiw kon gis ngeen ba tey yéen mën na yàlla ni mu yaatoo kon yittewoo def ab safaan yàlla day wax malaaka yi ne leen taxaw leen ba xam day def wala du def boo defut ngir yàlla ñu bindal la aw yiw soo defee ñu bindal benn boo bëggee def lu baax nag moom fi saase rek lay digal malaaka yi ñu bindal la bu yàlla dogalee defoo ko ñu bind benn boo defee nag ñu tàmbalee ci fukk ba juróom-ñaar téeméer ba fu soobu yàlla kon loolu ba tey day wane tegtal yoo xam ne jëf dañ koy ful ba tey yonent bi waxaat na ne ab jullit bu rafetalee islaamam bu rafetalee ak njullitam bépp yiw wu mu def dañ ko koy bindal fukk ba juróom-ñaar téeméer waaye bépp ñaawteef fu mu def dañ koy bind benn ba mu dajeek yàlla bu neexee yàlla mu jéggal ko ida ahsana ahadukum islaamahu fa kullu xasanatin yacmaluha tuktabu lahu bi ashri amthaliha ila sab'imi'ati di'af wa kullu sayyi'atin yacmaluha tuktabu lahu bi mithliha xatta yalqa allah kon loolu ba tey day firndeel bind aw ñaawteef ak ful aw ñaawteef ba tey waxaan na ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doomi aadama ay jëfam yépp yàlla da koy ful maanaam lépp lu mu jëf ciw yiw yàlla da koy ful tàmbalee ci fukk ba ci juróom-ñaar téeméer ba ci soob yàlla ba mu des koor daane koor nag man maa ko moom maay xool lu ma neex ma fay ko boroom ndax lan nit ki bàyyi na bànneexam bàyyi aw ñamam bàyyi ak naanam ngir sama jëmm kon gis ngeen koor ni mu amee doole ndax nee na mbooleem jëf yi doomu aadama jëf yépp yàlla da koy ful tàmbalee ci fukk ba juróom-ñaar téeméer ba soob yàlla waaye bu dee koor nag moom yàlla nee na moom maa ko jagoo man maay xool rek la ca yàlla ci ak fay ma def ko ca kullu amal ibni aadama yudaaf alxasanatu bi ashri amthaliha ila 700 di'f qala allahu azza wa jalla illa siyam fa innahu lii wa ana ajzi bi yad'u shahwatahu wa ta'amahu wa sharabahu min ajli kon jaamu yàlla koor gis ngeen ni mu amee doole ci lislaam kon ci texte yi ñu tudd muy yax yi ñu indi léegi muy diggante alxuraan ak xadiis mën nañ cee déggee ñeenti façon bind jëf mooy ni ma ko waxee woon léegi rek ci xadiis bi jëf ju baax maanaam def lu baax ak yéene def lu baax ak def ab safaan ak yéene def ab safaan kon noonu la ñëwee ci alxuraan ak xadiis muy lu leer ba tey bokk na ci màndargay wala tegtali ful jëf mooy li borom bi wax ne mathalu alladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi ka mathali habatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yasha wallahu waasi'un alim kon aay ba tey day wane ne jëf dañ koy ful ba tey am na ku ma sa ñëw ci yonent bi benn saxaabi yi daal di indi ak giléem yeew ko ne ko giléem bi def naa ko ci yoonu yàlla yonent bi ne ko bu yowmal xiyaamee danga ci am juróom-ñaar téeméeri gëléem kon gis ngeen ne genn giléem la joxe yàlla defal ko juróom-ñaar téeméer ni nga xamee ne ku jëf benn yàlla tàmbale ci moom fukk ba juróom-ñaar téeméer loolu mi ngi ci Sahih Muslim li mu wax ne jaa rajulun bi naaxatin maxtuuma fa qaala ya rasulallah hadihi fi sabilillah fa qaala laka biha yawma alqiyamati 700 di'af
maanaam bu ëllëgee yawmal qiyaam yàlla dana la ci fayee juróom-ñett téeméeri gëléem. ba tey Ibnu Hibbaan indi na ci saxiixam boobu wax ne bi suñu boroom wàccee aay bii di mathalul ladina yunfiquna amwaalahum fi sabilillahi kamathali habba nee na yonente bi dafa ñaan yàlla ne ko na nga dolli sama xeet, maanaam loolu da ko xaw a xeeb daal xëy na ca waxin ne ko dolli sama xeet. yàlla indi aay bi wax ne man dha alladi yuqridu llaha qardan xasanan fa yudaa'ifu lahu ad'afan kathira, ndax bu dee aay bi njëkk moom daa précisé, maanaam daa wax ne nii lay toll, li muy ful nii lay toll, waaye aayam ñaareel bi moom daa wax rek ne day ful nu mu gën a bëree. nee na yonente bi waxaat suñu borom ne ko na nga dolli sama xeet, dolli sama xeet. nee na suñu borom wàccewaat aaya bi wax ne innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi ghayri xisaab. kon gis ngeen ne ñetti aaya yi niñ gën a ëppante doole, te loolu day wane ni yonente bi amee yërmande ci xeetam wi. kon loolu mooy jëf aw yiw boo ko xasee jëf ba noppi. naka noonu it boo jëfee ab safaan ni mu ko waxee woon léegi yàlla da koy bind benn, mooy wa man jaa bi sayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun. loolu nag buñ ko waxee aw ñaawteef léeg-léeg mën naa am doole ci fiñ ko defee wala waxtu wiñ ko defee. maanaam buñ nee boo defee benn yàlla benn la koy bind, léeg-léeg ci jamono wala ci bërëb jëf ju bon ja am doole joo xam ne kenn xamut nu muy toll. loolu la ko waral mooy fa nga ko defee wala waxtu wa nga ko defee. moo tax suñu borom di wax ne ñeenti weer yi di al ashhur al xurum na ngeen ci moytoo def ab safaan, ndax lan day weer yoo xam ne yàlla da ko warmaal. kon def ci ab safaan day ëpp doole boo ko defoon ci weneen weer. ni nga xamee ne weeru koor boo ci defee ab safaan du yam ak boo ko defoon ci weneen weer. naka noonu ci mbooleem jamono yi nga xam ne jamono yu yàlla màggal la fonk ko. kon buñ ne nit ki boo defee benn lañ koy bind na nga bàyyi xel ci ne waxtu wi da ci am ab rôle, da ciy jouer ab rôle, da koy gën a yokk. naka noonu béréb bi sunu borom yi lu mel ne jàkka yeeg ak béréb yi nga xam ne yàlla da ko warmaal boo ca defee aw ñaawteef du yam ak boo ko defoon ci beneen béréb. moo tax ñu bari ci saxaaba yi daawuñ sax nangoo dëkk ci alxurum almakki yi, maanaam fi nga xam ne moo wër xaram yi Makka ji daawuñ fi nangoo dëkk. ndax lan ngir rek bañ faa def aw ñaawteef, ndax dañu wax ne boo ko fa defee bàkkaar bi riyaay bi day ëpp doole boo ko defoon feneen. moo tax ku mel ne Ibnu Abbas ak Abdullah ibnu Amr ibnu al-As ak Abdullah Omar ibnu Abdul Aziz daanañu wax ne daanañu wattandiku di dëkk ci xurum bi, ndax ni ma ko waxee woon léegi. ba tey Omar ibnu Xattaab wax na ne maanaam ma def benn ñaawteef fu dul Makka moo ma gënal fuuf ma def ko Makka. ndax lan ndax rek gravité bi na ci def aw ñaawteef ci barab yu sell yooyu. naka noonu it dañ ci xiyaas mboolem barab yu sell yi nga xam ne yàlla da ko warmal. naka noonu it ki nga xam ne mooy def ñaawteef yi mën na cee jeexital, maanaam nit simple def aw ñaawteef bokkut ak kilifa gu ñu bàyyi xel def aw ñaawteef. ñaar yooyu duñu am, ndax kee bërëbam mooy tax ak wàccuwaayam mooy tax. kon moo tax sax léeg-léeg suñu borom mel ne kuy wax ak yonente bi naan ko boo defee nangam moo la cay fekk, te xam ne du ko def, waaye daa jubloo wax jullit ñi ne leen loolu lu mat a moytu la. ndax xam ne yonente bi moom du def aw ñaawteef, waaye day jaare ci moom ngir wax jullit ñi ne leen jëf sàngam na ngeen ko moytu. ndax lan ndax dafa rëy fa yàlla. naka noonu it ñi nga xam ne ñooy soxna yonente bi
noonu la daan waxe ñoom naan leen su ngeen defee aw ñaawteef yàlla da koy ful ay ful yu bari ndax lan seen wàccuwaay moo tax bokkuleen nag yeneen jigéen ñi yaa nisaa annabi man yaati min kunna bi faahishatin mubayyina yudaa'af laha al'adaabu di'fayni wa kaana dhalika 'ala allahi yasiira kon ni nga xamee ne nit ku baax ku jege yàlla ay jëfam yu baax day kawe noonu la ay jëfam yu sofaan di kawe di amee doole kon loolu mooy xaaju ñaareel bi mooy jëf aw ñaawteef léegi ñu ñëwaat ci bi ko ñetteel muy yittewoo benn muy yittewoo aw yiw wala yittewoo aw ñaawteef bu dee yittewoo aw yiw ni ma ko waxee woon ba tey balañ koo mën a bind aw yiw faw da ngay dogoo def dara nga xam ne la ko tey def nekkul ci sa coobare xëy na dogalub yàlla ñëw defoo ko kon su boobaa la ñu wax ne loola des na la ko bindal aw yiw waaye waxuñ rek xalaat maanaam sam xel toq ci lu baax rek nga ne bëggoon naa ko waaye naa ko bàyyi déedéet waaye da ngay am dogu def ko far am lu la gàllankoor ba defoo ko moo tax ku ñu wax Abu Darda wax na ne koo xam ne da doon tëdd ci ab lalam am yéene jug balaa fajar julli ay rakka xam ne xëy na bu doon jamono ji réglé na ab horloge am wala wax na diw sàngam ne ko nag ma yee fal yàlla dogal mu biddanti nee na kon lam yéene woon a julli sa guddi ga yàlla da koy bindal ndax amoon na yéene def na mboolem sabab yi nga xam ne mooy tax mën a jug julli ci guddi waaye yàlla dogal mu biddanti kon nee na lam waroon def yàlla da koy bindal aw yiw muy man ataa firashahu wa huwa yanwi an yusalliya min al-layli fa ghalabathu aynaahu hatta yusbih kutiba lahu ma nawa naka noonu it ku yittewoo jëf aw ñaawteef wala boog aw yiw ku yittewoo de aw yiw te defu ko moo ka ko def lañuy boole àtte maanaam ko amul yéenee dogu ci def dara waaye lu baax la te amoo moyen yoo ko defee yaa ka moyen ya def ko yéenay bokk àtte ndax soo ko amoon def ko kon yàlla yéene ji lay fay moo tax yonente bi wax na ne àdduna ñetti wala ñeenti kuréel ñoo fi am ñeenti kuréel bu njëkk bi mooy jaam boo xam ne yàlla da ko wërsëgal alal ak xam-xam mu ragal ca yàlla di ca jokk ak mbokk di ca bàyyi xel ak yàlla nee na kooku mooy ki gën ci ñeent ñooñu maanaam moo gën ab wàccuwaay ci ñeent ñooñu ku yàlla wërsëgal alal ak xam-xam mu di ca bàyyi xel yàlla di ca bàyyi ak yàlla maanaam bu ca ak yàlla waree mu génne ko naka noonu di ca jokk ak mbokk nee na kooku wàccuwaayam moo gën ci wàccuwaay yi mu ne nag ki ci topp mooy jaam boo xam ne yàlla da ko wërsëgal xam-xam te jox ko alal waaye nag am na yéene ju sell yoo xam ne bu amoon alal fa borom alal ja def seen alal la koy def waaye nag amu ko mu ne kooku muy wax ne su ma amoon alal sàngam danaa def ne diw sàngam di def nee na kooku ñoom ñaar seen pay ñoo tolloo fa ajruhuma sawa xanaa ki nga xam ne yàlla da ko jox xam-xam te jox ko alal waaye nag amoon na yéene ju sell joo xam ne bu amoon alal def ko fa borom alal yi def seen alal nee na kooku ñoo bokk àtte ki ko ñetteel mooy koo xam ne yàlla wërsëgalu ko alal maanaam da ko wërsëgal alal waaye wërsëgalu ko xam-xam mooy safaan bi ñu waxoon léegi yàlla da ko wërsëgal alal te jox ko xam-xam mu ne te it xam-xam ba du ca ragal yàlla du ca jokk ak mbokk du ca bàyyi xel ak yàlla nee na kooku moo yées ci ñeent ñi maanaam yàlla jox na ko alal waaye jox ko xam-xam waaw loolu laa bëgg wax yàlla jox na ko alal waaye jox ko xam-xam waaye alal ja da koy def ci lu naqare yàlla da cay moy yàlla wala di ca dog ak mbokk mu ne kooku mooy ki yées ci
ñeent ñi ki ko ñeenteel nag mooy koo xam ne yàlla joxu ko alal joxu ko xam-xam waaw waaye nag maanaam defut benn effort ngir am ko daa toog rek di yéene mu ne kooku moom mu ne kooku moo ki nga xam ne maanaam daa am alal ba noppi te defu ko fa mu ko war a def daanaka soriwuñ ndax lan maanaam ginnaaw amut xam-xam amut alal war naa jéem a sabablu ba am ñaar yooyu waaye wuta toog rek ay loxoom naan su ma amoon alal wala su ma amoon xam-xam def ni borom alal yi def wala borom xam-xam yi def kon xadis boobu wane na ne kon ñeenti kuréel moo am ci jaam ñi ku yàlla jox xam-xam ak wërsëg ak ku yàlla jox xam-xam te jox ko alal ak ku yàlla jox xam-xam te jox ko wërsëg ak koo xam ne yàlla jox ko ci yooyu benn bu dee bu ñeenteel bi muy yittewoo aw ñaawteef te am lu la gàllankoor ba defoo ko loolu ni nga ko waxee woon ci ginnaaw ba tey yàlla da koy bindal aw ñaawteef da koy bindal aw yiw maanaam yittewoo aw ñaawteef te defoo ko aw yiw la ci yàlla y bindal ndax da nga koo bàyyi ngir yàlla te bu fekkoon ne bàyyi woo xel yàlla maanaam nga def ko kon bàyyi xel nga bàyyi xel yàlla mooy tax yàlla di la ko bindal la aw ñaawteef aw yiw moo tax ku ñu wax Ibn Mas'ud dana wax ne man de yéem naa koo xam ne ay benn moo ëpp ay fukkam maanaam boo defee benn ñu bind ko fukk ba juróom-ñaar téeméer ba fu soob yàlla boo defee benn ñu bind benn man yéem naa koo xam ne kon ay bennam moo ëpp ay fukkam loolu yaakaar naa ne sàggan mënu ko weesu sàggan ba say benn ëpp say fukk loolu yaakaar naa nit war na ko moytu kon loolu lañ tënkoon ci xeeti bind jëf moo xam lu baax la wala ab safaan léegi ñu ñëw ci yi nga xam ne mooy sabab yàlla ful jëf maanaam il tax yàlla gën ko yokk ndax boo xasee def aw yiw rek yàlla bind na ko ba noppi tàmbalee fukk jëm kaw waaye nag am na yoo xam ne mooy sabab mooy tax yàlla gën koo yokk gën koo ful loolu mën naa aju ci aji jëf ci ki nga xam ne moo jëf-jëf ci wala jëmmi jëf ji ci boppam wala jamono ji nga ko jëfee wala barab bi nga ko jëfee wala jeexee da nga xam ne moo ci juddoo waaw maanaam yow mi jëf-jëf ji mën naa tax yàlla ful ko ay yiw yu bari yu dul jeex wala jëmmi jëf ji moo tax yàlla ful ko ay yiw yu bari wala fi nga ko defee wala waxtu wi nga ko defee wala lan lay mën a juddoo ci jëf ji boo ko defee la ci abu solo nag mooy sellal ixlaas maanaam yow mi jëf-jëf ji nga def ko ngir yàlla dong mu tax loolu moom mooy li ëpp solo ci jëf ndax saa yu boobu xattee rek moom jàppal ne jëf ja lu mu baax doo ci am tuyaaba kon sellal nga def jëf ji ngir yàlla rek tax mooy tax tuyaaba ja gën a bari waaye lu mu bari te sellut yàlla du ko nangu te it xam ngeen ne nit yàlla yi ci loolu lañu rawante mooy sellal jëf daanaka boo xoolee tasawuf lépp génnut loolu ndax bu dee sharia moom ni ñu ko xamee li muy xool mooy jëfi kaw yi waaye nag jëfi biir moom ci lañu rawante ci sunu borom moo tax ku la gën a sellal ay jëfam mooy ëpp poids fa sunu borom ndax sunu borom nee na innama yataxabbalu llahu minal muttaqin kon ñi ragal yàlla la yàllay nangul te mooy ñi sellal seen jëf moo tax yonente boo waxoon ne ku woor weeru koor te jublu ca sàkku tuyaaba yàlla nga xam ne yàlla rek moo tax nee na yàlla da koy jéggal ay bàkkaaram ba mu jeex ndax nit mën naa woor gis ni ñuy woor rek mu woor waaye damay woor te sellal ko ngir yàlla rek tax nee na ku ko def yàlla jéggal la say bàkkaar ba mu set kon jëf ju néew te sell moo gën fuuf jëf ju bare bare te sellut jëf lum néew te sell te yàlla rek tax moo ëpp doole fuuf jëf ju bari te sellut
naka noonu bokk na ci li waral yàlla ful jëf te sax moo war a jiitu mooy pas-pas bu sell pas-pas bu sell nit ki fexe ba pas-pasam sell ci sunu borom loolu moo war a jiitu lépp ndax yàlla kat waxoon na ne yonent bi ne ko soo bokkaale yàlla sa jëf day mabbu la in ashrakta la yaxbatanna amaluk maanaam kon sell wala boog sellal sa pas-pas moo war a jiitu loo jëf-jëf te tabaxoo ko ci sellal sa pas-pas jàppal ne du am njariñ moo tax nit ki li mu war a njëkk a yitewoo mooy fexe ba wéetal yàlla jox ko ak xam ca nam yelle ci moom ci sa kem kàttan loolu soo ko defee loo ca tegaat mën naa baax waaye pas-pas bu sellut moom nit ki day sonni jëf waaye jëf ja du am njariñ kon fexe ba sellal sa pas-pas lu mënta ñàkk la ba tey bokk na ci lii sabab yàlla ful jëf mooy jëf yi nga xam ne seen njariñ daa yaatu da yaatu ci biir jullit ñi jëf yooyu bokk na ci yi nga xam ne yàlla da koy ful ndax lan yëmul ci yow mi ko def waaye day yaatu ba daj mbooloo mu bare bare moo tax lu mel ne jihaad ci yoonu yàlla jihaad bari njariñ lool ndax lan yaa ngi taxawal loo xam ne bu taxawee muy lislaam day amal njariñ jullit ñi moo tax jihaad daa bokk ci jëf yi nga xam ne jëf yu màgg a màgg la te suñu borom da koy ful yu bare bari moo xam jihaaru yaram la mooy dem di xeexi ca noonu ya wala jihaar ci alal mooy sa alal ji nga di ko def ci yoon yàlla saa yu yàlla soxlaa nga jox ko loolu jihaad la wala jihaar ci sa wax mooy di woote jëmee ci yàlla di laabiire jullit ñi loolu ba tey jihaad la moo tax xam ngeen ne sëriñ bi moom it jihaadam foofu lay dugg mooy jihaad ci jàngale ci yar ak jàngale ndax bari ba loolu bokk na ci jihaad yi mooy at-ta'lim wa ta'allum bokk na ci xeeti jihaad yi comme niñ ko xamee ñun ñëpp bañ ko gaaralee ne ko dañoo bëgg nga wuutu sa waajur ba mu fi jógee la mu waxoon lu leer la mooy yitteem ñaar yi la mooy xam-xam ak diine comme niñ ko xamee ci xissa bu siiw boobu ci xaalul yarkan kon moom jihaatam géntoon ñaar yooyu moo tax mu waxoon ne inni ujahidu bil ulumi wa bittuqa abdan xadiman wal muhaymin shahidu kon jihaad ci xam-xam bokk na ci jihaad yi gën a màgg yi nga xam ne bari na ay njariñ yu baree bari yu ci mën a juddoo waaye ba tey bokk na ci sabab yi tax yàlla ful jëf muy jëf joo xam ne day wéy gannaaw boo ko defee mën naa sax lu yàgg-yàgg te du jeex mooy li ñuy wax sadaqa jaariya mooy jëf joo xam ne borom def na ko ba noppi mën naa am sax faatu na waaye tuyaaba ji di wéy di ko fekk fa mu nekk te loolu yonente bi wax na ko ne ab jaam bu faatoo jëfam day dagg ba mu des ñett mooy sarax boo xam ne da ko bàyyi woon sarax boo xam ne day wéy ak lu mel ne xam-xam bu mu bàyyi ñu ca jariñu wala doom joo xam ne doom ju baax dañu koy ñaanal xam nga ne ñett yooyu lu ci nekk mën naa sax mën naa yàgg bu dee sadaxa jaariya moom ni ñu koy firee ci lenn ci borom xam-xam yi jàpp nañ ne mooy al waqf ku mel ne al imaamu Nawawi moom jàpp na ne sadaxa jaariya waqf lay firi fii ndax waqfu daa bokk ci jëf yi nga xam ne bu ko nit ki defee buñ ko saytoo sàmm ko mën naa yàgg diir boo xam ne yàlla rek moo xam nu muy toll moo tax muy jëf ju am solo joo xam ne koo xam ne yàlla man loo na la ko soo ko mënee def moo gën ndax day jëf ju bari tuyaaba te mën a sax mën a yàgg waqfu nag baatub arab la waaye boo ko déggee rek mooy nga génne sa alal nekkat lii def naa ko ci yoonu yàlla nga xam ne kenn du ko donn kenn du ko jaay kenn du ko saraxe maanaam ma tabax sama bâtiment bu mag nekk bâtiment bii def naa ko waqfu ñi nga xam ne ñooy ndongo daara yi di fi jàng alxuraan nga xam ne bâtiment bi dañ koy saytu li feeg mi ngi fi moom jàppal na yow sa toyaaba day wéy wala nga ne bâtiment bii tabax naa ko
waaye dama koy luyee la cay jóge nañ ko jox waa Al Wafa gi ñu koy def ci seen ndogu yi loolu tuyaaba ji li fekk jëf te ma nga fa rek tuyaaba ji dala fekk fa nga nekk ak lu mu yàgg-yàgg moo taxoon mbooleem nit ñu baax ñi daan yittewoo al waqf ku ñu wax Jaabir ibn Abdullah nee na saxaaba yi amul kenn ku ci amoon dara lu mu néew néew lu dul def na waqf bàyyi fi ngir rek tuyaaba ju rëy ji nga xam ne moo ci nekk te it bu ñu gisee ci lislaam bari na jëf yu rëy yu ñuy naw te la ko jëmmal mooy waqf mooy ay nit ñoo xam ne am nañ alal jël ci alal ja jox ko yàlla alal jooju di wéy di amal njariñ jullit ñi ñu di ca jariñu boo doon wër àdduna danga ci gis yu bëree bëri lu mel ne jànguwaay yi gën a siiw lu mel ne al azhar maanaam cosaan la waqf la woon lu mel ne université xarawiyin bi nekk Maroc ak li ko wër lam tàmbalee woon waqf la woon nga xam ne ba léegi mi ngi wéy nga xam ne ay ati at ay téeméeri at ba léegi wala sax mën nga ne ay junni at ba léegi mi ngi wéy te ña ko defoon yàlla ba nga leen di wéy di leen fay moo tax fii ci Sénégal ku mel ne Cheikh Mamadou Mourtada nga xam ne ni mu bëggee woon lu baax xam ne lépp luy buntu yiw rek da ko yittewoo woon bokkoon na ci ñi ci gënoon a ràññiku xam ne ba léegi ni ay waqfoo mi ngi fi di wéy te la ca gën a siiw rek mooy daaraam yi nga xam ne ba mu koy def da koo defoon waqf nga xam ne dañ ciy jàngee moom sax ba mu koy def daa bëggoon ña fay jàngee ñu leen di fay dafay jàngee ñu leen di fay waaye amutoon yéene kenn di jàngee di joxe dara waaye xëy na moyens yi moo mëttoon mu waxoon sax ne ku fay jànge nañ ko wàññi goo xam ne day nekk rek maanaam lu mënta ñàkk loo xam ne da koy barkeeloo waaye moom yéene mooy tabax ba mu àgg jox ko jullit ñi ñu di cee jariñoo waaye yému ci mooy ña fay xëy di jàngee ñu leen di fay loolu xam ngeen ne bëgg lu baax ak bëgg lu yiw ab yiw mënu ko weesu naka noonu la defee wax fi ci lu mel ne defar ay kaar yuy dem ak ñëw la cay juddoo ñu mu koy delloo ci daara yi ak lu mel ne ay boulangerie ay fi ñu jaayee mburu naka noonu ci domaine yu bari bari yoo xam ne def na ko waqf nag buñ la ko waxee da nga jàpp ne mën naa rëy waaye nit ku ne mën na ko def ci fi mu toll rek nit ku ne lam tolloo ci alal mën na ko def tey jii mën ngaa jënd sab kaamil bu rafet yóbbu ko fii ci jàkka ji bàyyi ko ñu jàng ñu ci jàng kaamil bi li fekk mi ngi fi ñu ci jàng rek tuyaaba mën la fekk kon waqfu aju wut ci alal ju bari waaye daal yow jëlal sa alal rek dara bàyyi ko ñu ci jariñu li fekk ma nga fa ñuy jariñu rek jàppal ne tuyaaba ji dalay fekk fa nga nekk kon bokk na ci jëf yi nga xam ne lu mën a yàgg la lu mën a amal njëriñ nit la ba tey bokk na ci muy jëf yoo xam ne bokk na ci sabab yi mooy jëf yoo xam ne boo ko defee nit mën na la jaaroo yi jëf yoo xam ne soo ko defee mën naa bañ a yem ci yow waaye dalay jéggi dem ci ñeneen ba tey jëf yooyu bokk na ci jëf yi ëpp solo yi ëpp doole yi nga xam ne ak payam day rëy lool muy lu suñ boo waxoon ne wa afdalul a'mali ma ta'addadat lahu fawaidu ka ilmin qad sabat mooy jëf yi nga xam ne daal tuyaaba ji day wala boog njariñ li day yaatu ñu bari mën cee jariñu mu ne mooy jëf yi gën ci jëf yi lu mel ne xam-xam booy jàngale nga xam ne dañ ciy jariñu wala ab teen boo gas ñu di ca naan wala daal lépp loo xam ne da nga koy def waaye njariñ li day yaatu ñu bari mën cee jariñu loolu bokk na ci jëf yi nga xam ne jëf yu màgg a màgg la ba tey bokk na ci sabab yi mooy jëf yoo xam ne boo ko defee day am jeexit yu rëy rëy lu mel ne fekk kuy bëgg a faatu nga xettali ko loolu jëf la ju màgg a màgg fa suñu borom wala fekk ku ne ci ay jafe-jafe nga génne ko ci jafe-jafe loolu ba tey jëf yu màgg la moo tax sax xam ngeen ne am na soxna soo xam ne yàlla jéggal na ko tabal ko àjjana ci am muus moo xam ne dafa ko gis wala boog ab xaj boo xam ne daa mar bay bëgg a faatu mu gis ko dem xettali ko jox ko mu naan xam ngeen ne kuy xettali bàyyi ma yàlla tabal ko àjjana waxuma la ak ab jullit te loolu lu sax la ci
xadis wala boog ci téere xam-xam yi ñu ne jigéen joo xam ne màndal na xaj boo xam ne daa bëggoon a faatu yàlla jéggal ko ci ay bakkaaram ba tabal ko àjjana. ba tey bokk na ci jëf yi waral yàlla ful jëf mooy jaam bi di moytu ay bakkaar maanaam ay bakkaar day gàllankoor jëf ba du àgg fa sunu borom maanaam saa yu nit ki jëfee aw yiw waaye da ca boole bakkaar yooyu mën naa tax jëf ja du am solo lool kon fexe bay moytu ay bakkaar dana waral pay gi gën a yaatu jëf ja gën a sell gën a màgg mooy li ma waxoon léegi rek ci xadis bi wax ne isa ahsana ahadukum islaamahu fa kullu xasanatin bi ashri fa kullu xasanatin ya'maluha tuktabu lahu bi ashri amthaliha ila 700 da'f kon saa yu nit ki sellalee ak njullitam rek mucc ci ay bàkkaar ay mooy yàlla ay jëfam day gën a am doole gën a màgg. waaye bokk na ci ni ma ko waxee woon mooy ki nga xam ne mooy jëf-jëf ji al-aamil moom it loolu day jeexit da ci jeexital mooy nit ki lu mu gën a jege yàlla ay jëfam day gën a màgg di gën a am doole. li nga xamee ne sëriñ bi ay mbindam mbind yu mujj yi mujj a bind yemut ak yi mu njëkk a bind ndax lan poids bi mu am mooy tax ndax daal boobu day fekk mu sës dem ba sës xam nga ne nooru daaree ni li tax mu am doole mooy loolu ndax sëñ bi nga bind ci njaareem ci at yu mujj yi te xam ngeen ne boobu moom tabarkalla masha Allah loolu yemut ak jëf joo xam ne da ko defoon ci ak njëlbeenam kon nit kiy jëf lu mu gën a jege yàlla rek ay jëfam day gën a fulu day gën a yokku naka noonu it wérdu wi nga xam ne mooy ay wérdul maaxuus xam ngeen ne li tax mu am doole mooy ne sëriñ bi mu bàyyi ko ak sanad bi nga xam ne ci la jaar sanad bi nga maanaam càllale gi nga xam ne ci la jaar ndax da nga naan sëriñ bi ne yonente bi ne suñu borom loolu gën na koo may doole ndax wérdu lu mu gën a gudd rek doole ji day gën a wàññi ko waaye lu mu gën a gàtt di gën a am doole gën a am poids kon yooyu yu mat a xante wala mooy di faral di jàng mbindi sëriñ bi rawatina yu mucc yi naka noonu it ay wérdul maaxuus waaye bokk na ci saw bi ba tey muy saraxe bi nga xam ne da nga koo fàggoo ci sa alal ju leew nga saraxe ko ci yoonu yàlla ba tey moom it bokk na ci jëf yi bokk na ci yi gën a màgg bu ñëwee ci jamono yi dama ko waxee woon léegi jamono day jouer day jeexital ci jëf ci weeru koor yemut ak jëf ci weneen weer moo tax yonente bi wax ne ku umra ci weeru koor mel na nga ne ko aj Makka ku umra ci weeru koor xam ngeen ne umra sunna la waaye nag def ki ci weeru koor mooy tax tuyaaba ji am doole ba tolloog aj Makka waaw mooy li mu wax ne umratun fi ramadan taqdi hajjatan ma'i loolu ñëw na ci al-Bukhari ba tey bokk na ci jamono yu màgg yi mooy lu mel ne laylatul xadr tax mu am doole mooy jamono la joo xam ne yemut ak jeneen jamono ba tax suñu borom wax ne moo gën junniy weer maanaam nga def ci jëf ju yàlla nangu day am doole ba ëpp junniy weer ndax lan jamono ji moo màgg moo am doole ba tey lu mel ne fukki fan yu njëkk ci weeru tabaski ba tey jëf ca yemut ak yeneen bis te loolu yonent bi moo ko wax ne ma min ayamin al amalu salihu fihinna ahabu ila llahi min hadihi al ashr ñu ne ko ba ci jihaat ci yoonu yàlla mu ne ba ci jihaat ci yoonu yàlla maanaam jihaat li muy màgg-màgg nga jëf lu baax ci fukki fan yi tabaski moo gën dem jihaati kon jamono jooju jamono ju màgg la tuyaaba ju rëy la fa jàmm bi jële bu ci defee lu baax waaye naka noonu it bokk na ca muy woor juróom benni fan gannaaw korite loolu yonte bi wax na ne ku ko def mel na ne ku ko woor jamono mel nga ne ko woor jamono kon woor juróom benni fan gannaaw korite
lu am doole lu am solo la ndax day yemook woor jamono jëpp naka noonu it woor ñetti fan ci weer wu nekk ndax buñ toppee li ñu waxoon léegi rek mooy ne jëf dañ koy ful fukk kon bu fekkee weer wu ne boo waree benn fan ñu ful ko fukk kon day mel ne woor nga weer wépp te soo ko taxoon nag kon day mel ne da nga dëkkee woor jamono jëpp kon yooyu ay jëf la yoo xam ne jëf la yu ñuy ful yu am doole. bu dee ci lu mel ne waxtu yi ba tey waxtu yi moom it am na ay waxtu yoo xam ne jëf fa moo ëpp doole lu mel ne julli ci mujj guddi gi maanaam boo xaaree ba fajar yi bëgg a fenk nga jug foofu julli ñaan yàlla def ay jaamu yàlla yemut ak nga def ko ci waxtu bëccëg wala ci tàmbali guddi gi ndax foofu ni mu saxe ci xadis suñu borom day jege jaam ni ne ana kuy ñaan ma may la ana kuy jéggalu ma jéggal la kon daal foofu yàlla day wàcc yërmande ba mu jege jaam ni xam ne loo def lu mu néew néew rek yàlla da koy ful yàlla da koy nangu naka noonu it am na ay fan ci at mi yu ñu wooye al ayyaam al fadila moom it def ca aw yiw yemut ak yeneen bis yi lu mel ne nisfu Sha'ban ak lu mel ne kazu rajab ak fan yu mel noonu nga xam ne lu mel ne bisu gàmmu waaw kon bis yooyu bis la yoo xam ne yemut ak yeneen bis yi ba tey julli maanaa suba ba noppi toog di tudd yàlla ba jant fenk julli suba ci mbooloo toog di tudd yàlla ba jant fenk loolu tuyaaba ju bare bare moo ci nekk te yonente bi nee na képp koo xam ne julli na ci mbooloo toog di tudd yàlla ba jant fenk nga jóg julli ñaari rakka mel nga ne ko aj màkka gu mat sëkk te da ko baamu ñetti yoon waaw mel nga ne ko am tuyaabay aj màkka ñetti yoon xadis boobu ak Tirmisi yi nettali na ko kon gis ngeen ne jëfe yoo xam ne bariwut ci giseen waaye nit ki mën na ci jëlee tuyaaba ju baree bari yoo xam ne yàlla moo xam nam toll waaye bokk na ci ba tey sabab jëf yàlla ful ko mooy jëf joo xam ne bakkan da koo bañ ngay forcer sa bopp ci def ko loolu ba tey bokk na ci jëf yi gën a màgg yi gën a ëpp tuyaaba maanaam jëf joo xam ne daal boo ko defee rek sa bakkan danaan la dee bu ko def nga forcer ko ba def ko bu demee ci Masaalikul Jinaan gis nañ sëñ bi di indi ay misaal koo xam ne yàlla da ko nattoo bëgg aw ñam muy forcer boppam di woor nee na kooku la muy def jëf la ju màgg màgg fa suñu borom naka noonu koo xam ne daa nay maanaam taamuta joxe alalam muy forcer boppam di joxe alalam loolu jëf la ju màgg fa suñu borom waaye it koo xam ne yàlla da ko nattoo bëgg siiw maanaam daal bëgg gis leen ma muy tëju waaw jëf jooju jëf ju màgg la ju am doole mooy li mu wax ne wa kulli ma ala nufusi thaqula ka mithli infaaxin li shaxsin baxila wa sawmi li sharahi wal xumóoli li mubtaxi shuhrati wa tafdili kon jëpp jëf joo xam ne bakkan da ko bañ nit ki di ci forcer boppam rek na xam ne jëf la ju màgg ju suñ borom fonk xam naa waxtu wi mi ngi jege damay tënk rek kon waaye léeg-léeg jëf ju baax nga fexe ba nëbbu ko ba kenn bañ koo gis léeg-léeg mu ëpp doole fuuf jëf joo xam ne da nga koo feeñal nit ñi gis ko donte nag safaan bi mën naa am safaan bi mooy bu la wóoree na yow yàlla moo tax ngay def te soo ko defee mën naa am ñeneen gis la roy la kon def ga nga koy def day ëpp doole far ndax lan ñi la cee roy moo tax ndax ni ko waxee woon rek jëf lu mu gën a yaatu nit ñi gën cee roy du yem ak loo xam ne ci yow la yem kon daal ba tey mas na cee tudd ba tey lu mel ne jullik mbooloo moom wax nañ ne moo ëpp doole julli kenn ñaar fukki daraja ak juróom-ñaar nga julli yow rek ak nga julli ca mbooloo ma jullik mbooloo ëpp na ko ñaar fukki daraja ak juróom-ñaar bu ñëwee ci tudd yàlla ba tey
donte am na lu ma ci junju mooy moom it te la ca jiitu mooy jàng alxuraan liñ ko xamee benn araf boo jàng wone rek yàlla bindal la ca fukki yiw alif laam miim alif araf la laam araf la miim araf la loolu boo koy xayma kenn xamul nu mu toll ci tuyaaba naka noonu it yonente bi wax na ne alhamdulillah ak subhanallah dañuy feesal asamaan ci aw yiw maanaam ñaari baat yu gàtt la waaye boo ko waxee rek am nga tuyaaba lu toll ne diggante asamaan ak suuf muy walhamdulillah tamla'ul mizan wa subhanallahi walhamdulillah tamla'ani ma bayna as-samaa'i wal ard ba tey waxaat na ne ñaari baata ngi yu woyof ci làmmiñ waaye diis ci balance muy subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim kon bu ñu xoolee sabab yi nga xam ne tudd nañ ko fi yépp rek la ca ëpp solo ni ma ko waxee woon ca tàmbali ba mooy gannaaw pas-pas bu sell mooy sellal jëf ci lu mu gën a sell rek tuyaaba ji di gën a bari di gën a màgg suñu borom ndax ñaari nit mën na ñëw bokk di julli kii am tuyaabay lu toll ne diggante asamaan ak suuf kii tuyaabaam génnut bâtiment bi ndax la ko waral mooy teewlu ga ak sellal ga ak bàyyi xel yàlla mooy tax jëf ji am doole lool kon daal xam naa ci tënk maa ngi yeggalu xam naa waxtu bi mi ngi jege loolu daal lenn la ci ñu tënkoon ci ay jëf yoo xam ne jëf la yu mat a bàyyi xel nga xam ne am na ci yoo xam ne mën naa bañ am solo ci kaw waaye tuyaaba ji ciy nekk kenn xamut nu muy toll te loolu ci mbaaxu suñu borom la ak yërmandeem ci jullit ñi ndax ni mu ko waxee woon rek ku def benn yiw ñu bindal la fukk ba juróom-ñaar téeméer ba soobu yàlla ku def aw ñaawteef ñu bindal la benn kon dëgg-dëgg sàggan dëgg mooy ki fexe ba ay benn bennam ëpp ay fukkam ak ay ayam yu bari kon yàlla na yàlla defal tawfiq ba boole ñu ñaam yi nga xam ne da leen di xiir ci boppam ñu jaar fa mu bëgg ñu jaar fa xam naa waxtaan wi xaw naa jaxasoo ñàkk mën a wax feeñ na ci waaye da ngeen may jéggal rek xam ne daanaka li moom du sama mbir ñoom suñu axma ji moom léegi la ñoo may dugal ci waaye baaxoo maa def yu mel nii kon maa ngi jéggalu di sant ak gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf docteur suñu Seexuna yaakaar naa ne waxtaan wi am na solo lool ci thème bu am solo bi nga xam ne andil nga ñu ko te mooy jëf yi nga xam ne jullit bi bu ko jëfee mën naa fulu ba yéem ko lool li am solo moom mooy jullit bi bañ a gàttañlu ci jëf waaw saa su nekk rek muy jëf ndax sunu borom du neenal jëfu kenn koo xamante ne ku jëf lu baax nga te gannaaw boo defee benn mu fay la fukk kooku yaakaar naa ne yow mën naa jëfal kon li ñuy def mooy dañuy jox kàddu gi suñ xaban moom suñ Mamadou Mourtada su ko defee mu ñëw def taxaw seetlu ci lii nga xam ne moom la sëñ bi doon waxtaane su ko defee insha allahu taala ñuy fàttali mbokk yi ne suba insha allahu sëñ Seexuna sëñ Abdul Quddus jenn dana fi teew waxtaan ak ñun ci naka la ñuy fexee ba tekki te doo génn dëkk bi waaye al istismar al mahalli sëñ Maamun moom sëñ Mamadul Fadil itam suba gannaaw suba ci alxames yi dana fi teew moom tamit waxtaan ak ñun ci at-tasaamuh te mooy yaatug dënn ajjuma docteur sëñ Mbay Caam moom tamit dana ñëw waxtaan ak ñun ci doxaliinu buuri njëkk ya al imam Asan Seck mooy ñëw ci gaaw bi fas yéene def ak ñun waxtaan ci i'jaazul Qur'an kon yaakaar naa ne loolu moom mooy ayu bis bi nga xam ne ci lañu nekk ñuy fàttali mbokk yi nga xamante ne dañuy topp jotaay bi ci jumtukaayu xarale yi ne chaîne YouTube yi nga xamante ne dañ koy jàllale mooy Touba Vision Baye Daaru Média Xam Sa Réew TV Bichri Al Khadimiya Bawol Média Alwafa Daaru Facebook bu Alwafa itam da koy jàllale bu dee ci wàllu rajo yi Zik FM insha allah waxtaan wi dana ko teg suba ci 14h ak ba 15h Walf dana ko jàllale 19h jant bi 0h i rajo 18h30 RTS 13h30 Benno FM 17h Sud FM 22h Lamp FM 23h UCAB FM dana ko teg 9h ci suba
su ko defee Lamp TV moom dana ko jàllale moom tamit 0h45 su ko defee Bawol Média itam dana ko teg direct moom direct la koy def Bawol Touba Fall moom dana ko jàllale minuit rajo Bambey itam dana ko jàllale 22h su ko defee Daara ji FM mi ngi nekk ba Kébémer moom tamit day jàllale waxtaan yi Carrefour FM moom tamit 20h la ko jàllale insha allahu taala rajo yi képp koo xamante ne mi ngi koy teewlu dina ci mën a topp waxtaan yi nga xam ne moo nekk ci Alwafa bu Daaru Muxti kon ni ñuy def mooy dañuy jëbal kàddu gi sëñ Xaban moom sëñ Mamadou Fadel su ko defee mu taxaw def seetlu su ko defee bu noppee ñu jox oustaz Mbow mu andi laaj yi nga xam ne moo aju ci lii sëñ bi doon waxtaane asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu nuyu bokk yi fi daje yépp di leen ndokkeel ci weeru tedd wi di shahr ramadan mubarak di ñaan lu ñu ci jëf ni ko lu ñu ci jëf ci aw yiw sunu borom fulal lu ko ñu ngi rafetlu waxtaan bu baax a baax di rafet lu jotaay yi nga xam ne Muassasatul Wafa ñu ngi koy organiser ci weeru koor wi tey la suñ jotaay bu njëkk ndax yàgg nañ ca bëgg a teew rawatina sax fan yee nga xam ne këru asaka yi ñoo fi doon ñëw waxoon nañ ne ko bañ ñu waroon a ñëw ñoo amoon gàllankoor waaye ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di leen ziar kilifa gu baax gi nga xam ne moo fi bàyyi ko Serigne Moustapha Habsa bokkoon na ci li ñu taxoon a jóg tey sax ñëw ngir joxe sunuy njaal ak sunu ziar xam naa waxtaan wi moom ni ko Serigne Cheikh naa waxee leer na nañu li muy wane rek mooy wane ne innamal a'malu binniyat dafa mel ne sunu borom li ko itteel dal mooy ku ko yëg yàlla dal yàlla ku ko yëg rek moo ko itteel ndax kenn mënta jëf sax lu la yóbbu àjjana wala lu la fa saxal kon àjjana yërmande yàlla ak ngëneelam ñoo fay saxal nit la fa ne ciy teraanga nit boo jëfoon sa adduna bépp maa soon jëf itam mun leen may kendalul àjjana kon yàlla ku ko yëg lu soxla moo tax mu ne wal munaafiquuna wal munaafiqaat ba'duhum min ba'd ya'muruna bil munkar wa yanhawna 'anil ma'ruf wa yaqbiduna aydiyahum nasu Allaha fa nasiyahum kon yàlla ku ko yëg loolu itam sëriñ bi jàngale na ko ci mbindam jàngale ko ci jëfam wanen ne yàlla des di jóg wuti ca waaw mu ne walam azal mundu aqaltu taaliba maarifatin billahi jalla taiba fa jultu bayna al awliya bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya su ngi yéene ni mu amee solo yéene rek loolu tax ñuy ràññe di diggante alhammu ak al azmu ñuy wax ne maratibul qasdi juróom la maratibul qasdi xamsun xaajisun dakaru wa xaatirun fa xadisun nafsi fastamia hammun fa azmun kulluha rufiat illa al axira fa fihi al axzu qad waqaa day mel ne nit ki li mu yéene dogu ca ba def ay muqaddimaatam loolu lañ koy jàppe waaye bu dee mu jarul xaatir wala haajis dee su ko jàppe waaye loo xam ne daf caa dogu gis nga ak dogu ak alhimma ni mu amee solo moo tax sax yonente bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne ida altaqal muslimaani bi sayfayhima fal qaatilu wal maqtulu fi nnaar ñaari jullit bu ñu dajee bu ñu xeexee kenn ka rey moroomam ñoom ñaari ñëpp sawar la ñuy dem ñu ne ko nag fa hatal qaatilu fa ma balul maqtul mu ne nag kaana xarisan ala qatli saahibihi dafa ni ko moroomam rey ni la xire woon ngir reye ko noonu gis nga kon azm ni mu amee solo moo tax yàlla moom ku ko yëg la bëgg jóg wuti ca jëm ci yàlla
ak li jëf ji li mu néew néew na sell comme ni ko sëriñ bi waxee sell gi rek moo ci am solo ndax yàlla moom du xool seeni jëmm inna allaha la yanzuru ila ajsadikum wala a'malikum inma yanzuru ila qulubikum yàlla xol yi lay xool te xol nag mooy barab bi nga xam ne ci la ñuy sellal jëf li ma ko waxee jëf itam day jeexitalu ci barab bi muy xewe wala jamono yi muy xewe te jamono ji ñu nekk weeru shahr ramadan ci la bokk nu barab màgge wala jamono màgge ko na la jëf ji màgge bu fekkee ab aw yiw la wala ab safaan la moo tax kon jamono yi jamono yu ñu ay traite la yoo xam ne dañ ci war a profité di ci sellal sunu jëf te yaakaar ci yërmande yàlla ndax nit dafa néew doole néew kàttan waaye nag yéene ma koy àggale fu nekk kenn ku ne xam ne moo tax sëriñ bi xamoon ne ulul himma mooy li am solo moo tax mu indi woon ko yar ci taalibe yi waaw ulul himma mooy tax nit di àgg fu mën a àgg moo waral fu dara newut ñu def fa dara te loolu résultat bi ko xool gis ko ku xool li murid yi def ñi nga xam ne ñooy samara tarbiyab sëñ bi nga xam ne ñoom ñooy samaram li ñu jeexital fii ci réew mi fu dara newul ñu def fa dara loolu kenn ku ne xam ne ulul himma la mooy yaram bu barkeelam boobu mu doon newoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ma ko seex yi di yéen waxoon ne ko antal murabbi bi ma rabbal aminu bi xarfan bi xarfin fama fil jili sharwaka kon daal yàlla noonu yàlla defal dégg topp ñu ngi rafetlu waxtaan wi leer na nañ daanaka jërul commentaire ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf sëñ Mouhamadou Xaban yaakaar naa ne loolu mënu ci woon ñàkk ñu ngi lay sant bu baax di ñaan yàlla itam jotaay bi yàlla na ko yàlla def ak yiw su ko defee xam naa dañuy jox oustaz Mbow rek su ko defee mu ñëw ci laaj yi nga xam ne moo aju ci lii mu doon luy sëñ Cheikhouna doon waxtaanee docteur yaakaar naa ne laaj yi bari lool am na koo xam ne jiital na ab laajam sax wax ne danoon laaj ndax jëf ju yiw ndax lii mu doon waxtaanee ndax dañ koo tënk rek ci ak gëm yàlla ndax gëm yàlla dong lañ ko teg kon yaakaar naa ne sëñ oustaz bu ñëwee boole wàll ko ci laaj yi dana gën a am solo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Sëñ Cheikhouna ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman ñu ngi lay sant goo xam ne am na fu mu dale waaye amul fu mu yem di la ñaanalit sunu borom yàggal la te wéral la te bàyyal ak sam xel tomb bi am na solo lool teewlu nañ ko itam jàng nañ ci lu bare bari dégg nañ ci lu bari na ci yu bari yoo xamante ni bu ñu xoolee ci abyaat yoo xam ne sëñ Moussa Ka indi na ko ci wolof da nga ko cay gis waaw day wax ni innal fawaida ala al aqaidi ku ñëw fasoo wëñ nga mboros ma jagadi te loo jëful ngir yàlla mbaa rasuulu doo ca amub yool te sa jëf day suulu yàlla karim la buur du fay lu sellul na ngeen di sellal jëf yi tey daw li yellul ndax lu yàlla màggal ku ko màggal màgg lu yàlla fonk ku ko fonk àgg lu yàlla wormaal ku ko wormaal jiitu waaye kuy gotti waaye yàlla lee nga juutu kon loolu firndeel na ci jëf yooyu nga wax am solo mbokk mi nee na mi ngi rafetlu waxtaan yu bare doon laaj ndax jëf dinay wéy ba yàgg mu yàqu te fekk boroom faatu waaw xam naa li ma ci xam moom mooy xaw moo fu ñu ko wax maanaam fu ñu wax daal nit mën naa jëf ba faatu gannaaw bañ lemee ay jëfam ba noppi mu amaat lu ko yàq loolu lay man xaw ma ko wax dëgg waaw jazakallah xayran mbokk mi da doon laaj mu ni ndax jëf dina di yokk rek di wéy te fekk ginnaaw booba boroom nekkatu fi faatu na waaw loolu moom yaakaar naa ci biir waxtaan wi leer na ci indi na ci ay misaal yu wane nit ki mën naa faatu ba noppi jëfam di wéy di ko fekk fa mu nekk
te loolu li koy firndeel mooy xadis bi ñu wax mooy ñett ñi nga xam ne ñëpp seen jëf dagg na ba mu des ñoom te ka ca jiitu mooy ku fi bàyyi sadaqa jaariya mooy sarax boo xam ne day wéy wala mu bàyyi fi doom ju baax mu koy ñaanal wala mu bàyyi fi xam-xam bu am njariñ ñu di ko jariñoo loolu ay jëf la kon jëf la yoo xam ne nit ki da koy bàyyi gannaaw bi mu koy fekk fam nekk kon nit dana faatu ba noppi ay jëfam di wéy di ko fekk fam ne ca bàmmeel te ñett yooyu ñëw na ci xadis bu wér boo xam ne ñëpp dëppoo nañ ci. jërëjëf jazakallahu xeran ci leeral li am solo mbokk mi da doon sàkku nga laabire ko ci lan mooy yàq jëf ndax lii nga wax ci jëf ak ni mu amee solo kon xam ñi ko yàq ba mën koo teet baax na ci. waaw loolu laaj bu am solo la ndax jëf ju baax nit mën naa def lu baax ba noppi yàqat ko nit mën naa def lu baax ba noppi yàqat ko li fekk faatoogu daal moom mën naa yàquwaat moo tax buñ delloo ci Masaalikul Jinaan sëñ bi day wax ne na ngeen di bàyyi xel saytaane ci seeni jëf ndax saytaane soo bëggee jëf lu baax day fexe ba doo ko def dana def lu man ngir nga bañ koo def boo góorgóorloo nag ba ne naa jug def mu ne la jërut fonk de jërut daal gaawal day fexe ba nga gaaw boo dëgëree nag ba di ko def nañ ko santaane boo noppee mu ne la yow di jàmbaan nga maanaam daal fexe ba nga gis sa bopp ba jàpp ne def nga dara boo ca mucc nag kon xëy na yàlla mën a def jëf ca nangu waaye gis nga seytaane day fexe ba jëf ji du jàll mooy dana def effort yu man fexe ba nga bañ a def boo defee mu fexe ba nga gis ko ngir bëgg ko yàq li yàq jëf nag bari na lool moo tax sax aaya boobu ñu wax ne man jaa bil xasanati loolu dañuy wax ne ku indi aw yiw yawmal xiyaam man jaa bil xasanati waaye rek nit mën naa def mu yàquwaat waaye nag def lu baax téye ko ba yawmal xiyaam loolu la ñuy wax ne dañuy ful tàmbalee fukk ba jëm kaw waaye boo defee ñu bind dëgg la mën nañ ko bind ful ko waaye nag mën naa yàquwaat mooy nga defaat jëf joo xam ne gannaaw ba da ko yàq lu mel ne nga def jaamu yàlla ba noppi di ko gis muy li ñuy wax ojbu muy naw jëf loolu daa bokk ci yu yàq jëf te buñ demee ci al-Jawharun Nafis sëñ bi leeral na ko leeral ni ñu ko war a moytoo naka noonu yi seetaane moom it daa bokk ci yàqal nit jëf kon jëf bëri na lu ko yàq waaye li am solo rek mooy yow miy jëf gannaaw boo ko jëfee nga bàyyee ko yàlla ñaan mu gardeel la ko fu yàq agut léeg-léeg nga dégg sax ñu naan yàlla nañu yàlla làqal suñu jëf fu yàq agut mooy kon jëf mën naa yàqu te li koy yàq na kon lañu war a moytu baax na jërëjëf sëriñ bi ci sa leeral gu am solo googu mel na ni ci sa biir waxtaan sax junñi nga ci lu ko xaw a nuru na ko xadis ba doon waxee rek na nga ragal yàlla foo mën a nekk te boo defee aw ñaawteef nga gaaw def lu baax ndax da koy far te jëflante ak nit ñi ci jëflante bu rafet mel ni kon yi yàq jëf nit ki war na ko mën a bàyyi xel bu baax a baax te góorgóorlu ci yi koy defar ndax am na ci solo suñ bay jaxate day wax ne sëriñ bi day woote iblis it di woote ne ay ku nekk ngay wut ku mu yóbbaale moo nakam ku nekk am na këram ku mu jàpp yóbbu këram ku réere kër ya danaa jóg wax la kër yi ki àjjanaa di këram kenn naar yi moo di këram kuy wujji seytaane booy dee saw yaram xoyam kii doon laaj ba xam maanaam nit ki nga xam ne dafa faatu yan jëf yu baax lañ ko mën a defal ngir mu gën koo mën a jariñoo fa mu nekk. waaw loolu de yaatu na maanaam ki faatu moom lépp lu baax rek manis na ko defal yéene ko yool ba lu mel ne ñaan maanaam ñaan day fekk nit ci bàmmeel fa mu nekk idi du'a yanfa'u maytan fil xubur wa yanfa'u al hayya wa yujibul ujur yaakaar naa noonu la ko waxee bu fekkee jumma maanaam ñaan day jariñ kiy dund day jariñ ki faatu
ñaan nag bari nay façon man ngaa jàng alxuraan yéene ca tuyaaba àgg ca boroom yàlla mën na ko ca àggale naka noonu mboolem xeeti tudd yàlla yi nit mën na koo def yéene ca tuyaaba ja naka noonu saraxe kon daal ci gàttal lépp luy lu yiw luy aw yiw nit mën na koo def ba noppi ñaan yàlla tuyaaba ja àgg ca boroom yàlla mën na ko ca àggale kon laaj bi moom defe naa lu yaatu la buñ ko bëggoon a yaatal waaye loolu rek mooy tënk-tënk bi kon daal jàppal ne sa mbokk mi faatu lépp loo mën ci lu baax nga di ko yéene di ko ñaanal yàlla mu jot ca yàlla mën na ko caa jotal ndax moom ginnaaw ay jëfam dagg na li nga ko deseel rek mooy di ko ñaanal ak di ko fàggul aw yiw ngir mën ko faa fekk baax na jërëjëf. jërëjëf sëriñ bi ci leeral yu am solo yooyu nga ñu indil ki dafay laaj mu ni dafa mel ni ndax laaj boobu sax jàllul woon ndax jëf waaw boobu mel na ni jàlloon kon dafa mel ni foofu laaj yooyu yem ñuy sant bu baax di gërëm ci waxtaan wi ni mu amee solo dégg nañ ci lu bare bari ci yoo xamante ni dana ful ay jëf ba tax na kon yàlla na yàlla def ci ñun dégg ak topp